yëf yi fi mu toll metti na trop mais man dama lay dogul lenn rek balaa may wax bu sori mooy ne ñëpp dalal seen xel parce que xam naa ne li ngeen wax noonu xam nga médiation bi ci sëñ Muntaxa xam nga am na solo mais ba léegi nii man génnuma xam nga maa ngi daal muxti nii te yàlla dafa def sànq rek awa ndaw mi ngi may woo di jabaru Ousmane bi may woo boobu maa ngi toog ci kanamu maam Thierno borom daal wallahi tudduma turu Ousmane moom moo ne ma waa naka Ousmane Tounkara nag ma ne ko sëñ bi loolu de moo tax ma ñëw fi mu ma du mujj fenn loolu rek doy na dal xel ci des nag mooy xam nga di ñaax sénégalais yëpp ba pare di leen ñaax yéen ñëpp ngeen gën a lii nga xamante ni moom la Père Bamba wax sànq dafa am solo trop ñu war ko bàyyi xel ñun ñëpp parce que affaire yi dafa am fu mu commencé woon te man xam naa ne dégg may wax ne man Assane Diouf Sénégal rek mooy sama parti Sénégal rek te bisu tey bii delloowaat nañu ci li ma leen doon wax parce que bu ñu jëlee Sénégal rek def ko suñu parti xam nga duñu jaxasoo duñu réeroo duñu tàqalikoo bu ñu jëlee Sénégal rek def ko suñu biir xol yi la benn lay doon lu gaañ Fatoumata Danso wala lu gaañ xam nga Babacar wala ku mënti doon barki sëñ Touba ñun ñëpp lay gaañ lu bégal kenn ci ñun ñëpp lay bégal ma bëgg ñu gën a ubbi suñu xel ba pare ñu bañ a tiitaru bañu bàkku parce que bi ma dalee man am na lu ci yeex Ousmane yàlla dimbali nañu ñun ñu am lu mu bon benn expérience comme ni ngeen ko waxee sànq ne daloon na Assane ba ñu préparé ko gis nga fii mooy Sénégal fii Ousmane bàyyi ndeyam ak bàyyi léppam dem Amérique di daan dooleem kenn musu ko xam ak lu nit lu bon mënti wax ci Ousmane te mën nga wax lu nekk ba mu des terrorisme loolu mooy wane ñun ñi ñuy jëflanteel ñoom nan lañ ñu jàppewuñ ñu ay nit jàppewuñ ñu ay doomu aadama mala yi ñu yor seen biir kër yi seen xaj yi ak seen muus sax la ñu gën a respecté que askanu Sénégal Baay Faal yi dafa am leneen lu feeñ sa ñun muy live muy population bu Sénégal ñun ñooy opposition bu Sénégal ñu opposition bi de Ousmane Sonko wax na leen ko wax bu leer nee na leen bu ngeen amee yaakaar ne li génn fii man maa leen génne wala kenn nax ngeen seen bopp parce que Sénégal dafa am askan boo xamante ni dañu matir ba fi Sëriñ Fàllu moo tax man ma bëgg sama réew billahi mooy askan boo xamante ni bugguñu kuy tooñ bugguñu ko wax ñu ci waxoon naa leen ko newoon naa leen da ngeen a mën a tooñ rek billahi di ngeen ko gis te fi mu toll nii xoolal ñun ñooy contrôler lépp mais ni ñu mën a continuer di ko contrôler mooy delluwaat fa ñu nekkoon booloo doon benn bokk ndey bokk baay loolu la yàlla namm ci lii dal Ousmane barki Xaadimu Rasuul parce que xoolal sëñ Muntaxa man dafa ma wax baat boo xamante ci première vague ba léegi dañuy noppalu parce que dañoo am ay kilifa te bu kilifa waxee comme ni ko mag ñi waxee ne caabi la waxi kilifa caabi la bu manqué du ubbi bu ëppee du ubbi comme nag am nañu kilifa bu toll ne Sëriñ Muntaxa man li ma doon jooy ba nit ñi di dégg may saaga xam nga parce que dama demoon ba réer ba ne man ana sëñ Abdoulaye ana maam Abdou Aziz Sy ana Seydina Ablaye Thiaw Laye ana ñooñu ana suñu kilifa yu baax yi dégg ma woon kenn moo tax bi ma déggee sëñ Muntaxa wala lépp dafa soppeeku kenn dootul dégg tant que suñu kilifa yi ñi ngi taxaw di nekk kilifa billahi kenn du dégg ma saaga loolu moo doon sama xeex dama bëggoon ñu am kilifa yàlla dimbali ñu am Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké mu ñëw taxaw suñu kanam ba pare wax ñu benn bat ne ñu lii ngeen di def nii day man mi sax mënoon naa taxaw jàngal leen ko dem leen ngeen dégluwaat
parce que xam naa ne li ngeen wax noonu xam nga médiation bi ci sëñ Mountakha xam nga am na solo mais ba léegi nii man génnuma xam nga maa ngi daal muxti nii te yàlla dafa def sànq rek awa ndaw mi ngi may woo di jabaru Ousmane bi may woo boobu maa ngi toog ci kanamu maam Thierno borom Daaru wallahi tudduma turu Ousmane moom moo ne ma waa naka Ousmane Tounkara nag ma ne ko sëñ bi loolu de moo tax ma ñëw fi mu ne ma du mujj fenn loolu rek doy na dal xel li ci des nag mooy xam nga di ñaax sénégalais yëpp ba pare di leen ñaax yéen ñëpp ngeen gën a lii nga xamante ni moom la Père Bamba wax sànq dafa am solo trop ñu war ko bàyyi xel ñun ñëpp parce que affaire yi dafa am fu mu commencé woon te man xam naa ne dégg may wax ne man Assane Diouf Sénégal rek mooy sama parti Sénégal rek te bisu tey bii delloowaat nañu ci li ma leen doon wax parce que bu jëlee Sénégal rek def ko suñu parti xam nga duñu jaxasoo duñu réeroo duñu tàqalikoo buñ jëlee Sénégal rek def ko suñu biir xol yi la benn lay doon lu gaañ Fatoumata Danso wala lu gaañ xam nga Babacar wala ku mënti doon barki sëñ Touba ñun ñëpp lay gaañ lu bégal kenn ci ñun ñëpp lay bégal ma bëgg ñu gën a ubbi suñu xel ba pare ñu bañ a tiitaru bañu bàkku parce que bi ma dalee man am na lu ci yeex Ousmane yàlla dimbali nañu ñun ñu am lu mu bon benn expérience comme ni ngeen ko waxee sànq ne daloon na Assane ba ñu préparé ko te gis nga fii mooy Sénégal fii Ousmane bàyyi ndeyam ak bàyyi léppam dem Amérique di daan dooleem kenn musu ko xam ak lu nit lu bon mënti wax ci Ousmane te mën nga wax lu nekk ba mu des terrorisme loolu mooy wane ñun ñi ñuy jëflanteel ñoom nan lañ ñu jàppewuñ ñu ay nit jàppewuñ ñu ay doomu aadama mala yi ñu yor seen biir kër yi seen xaj yi ak seen muus sax la ñu gën a respecté que askanu Sénégal Baay Faal yi dafa am leneen lu feeñ sa ñun ñaa muy librairie muy population bu Sénégal ñun ñooy opposition bu Sénégal ñun opposition bi de Ousmane Sonko wax na leen ko wax bu leer nee na leen bu ngeen amee yaakaar ne li génn fii man maa leen génne wala kenn nax ngeen seen bopp parce que Sénégal dafa am askan boo xamante ni dañu matir ba fi Sëriñ Fàllu moo tax man ma bëgg sama réew billahi mooy askan boo xamante ni bugguñu kuy tooñ bugguñu ko wax ñu defante waxoon naa leen ko newoon naa leen da ngeen a mën a tooñ rek billahi di ngeen ko gis te fi mu toll nii xoolal ñun ñooy contrôler lépp mais ni ñu mën a continuer di ko contrôler mooy ñu delluwaat fa ñu nekkoon booloo doon benn bokk ndey bokk baay loolu la yàlla namm ci lii dal Ousmane barki Xaadimu Rasuul parce que xoolal sëñ Mountakha man dafa ma wax baat boo xamante ci première vague ba léegi dañuy noppalu parce que dañoo am ay kilifa te bu kilifa waxee comme ni ko mag ñi waxee ne caabi la waxi kilifa caabi la bu manqué du ubbi bu ëppee du ubbi comme nag am nañu kilifa bu toll ne Sëriñ Mountakha man li ma doon jooy ba nit ñi di dégg may saaga xam nga parce que dama demoon ba réer ba ne man ana sëñ Abdoulaye ana maam Abdou Aziz Sy ana Seydina Ablaye Thiaw Laye ana ñooñu ana suñu kilifa yu baax yi déggatuma woon kenn moo tax bi ma déggee sëñ Mountakha wala lépp dafa soppeeku kenn dootul dégg tant que suñu kilifa yi ñi ngi taxaw di nekk kilifa billahi kenn du dégg ma saaga ma loolu moo doon sama xeex dama bëggoon ñu am kilifa yàlla dimbali ñu am Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké mu ñëw taxaw suñu kanam ba pare wax ñu benn bat ne ñu lii ngeen di def nii day man mi sax mënoon naa taxaw jàngal leen ko dem leen ngeen dégluwaat